Rewmi 24 TV. presse mun naa xëy bind lu ma neex ku ma neex ma bindal la loolu jeex na ci réew mi jeex na tàkk. dem leen ngeen lire code de la presse article 13 xaw ma article 14 wax na lan la ñu tere journaliste xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sàngam Sonko ko dàq dafa doon xeex rebelle yi moo tax ay waxu ñàkk fulla ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan loolu jeex na ci réew mi su Sonko sàccee xaalis su Sonko reyee nit su Sonko defee naka sudul noonu journaliste bu ci am preuve na ko bind def ko une bu rëy loolu c'est son droit loolu mooy liggéeyam waaye toog rek ne Sonko neexuma wala jox nañ ma xaalis wala Diomaye neexuma wala Massamba wala Demba dinaa bind lu ma neex ci moom suñ ma wooyee ma ne la li yàlla moom dong moo yor nguur mooy seet ku ko soob mu jox ko bu dee Bassirou Diomaye Faye moo ko soob ci fii Sénégal moo ko tànn jaarale ko ci carte électeur sénégalais yi dong nag kon ma fàttali leen lenn lu am solo am na benn anecdote boo xam ne tey laa koy soog a nettali ñu tuddee ñu benn waxtaanu diine fële ci Kër Massar mënuma woon dem ma def benn délégation bu ndaw ne leen dem leen ca délégation ba daal di dem ñu ànd ma ne Bassirou Diomaye jiital délégation bi ngeen dem ba ñu demee dellu si nettali ma benn xissa bu amoon mooy góor gi doon di waxtaan dafa toog ba si yàgg ne leen waa jële ngeen gis ñu ne ko mu ne leen kii de président la ku nekk di xool naan ko kan mu leen borom mbaxane bu ëpp bële président de la république la bi ñu dellu seen nettali ma ko ca lañu door di ko tuddee di ko woowe ñun sëriñ gundu ñu bari xamuñu tur boobu ñu koy woowe sëriñ gundu kon nañu xam ni président de la république ak beneen ndomb tànk rawana bi nga xam ne nag nit ñi dañuy dajale di ko tànn kuñ ci tànn rek yàlla la tànn te bu tànn bi jaaree fi mu war a jaar comme ni mu demee nañu xam ni mënuñu woon am président bu gën président boobu ci jamono ji lu am solo la te ma biral leen waxaat leen ko fii yéen waa Pastef jamono ji ñu toll Bassirou Diomaye Faye nekkoon président de la république moo gën téeméeri junni yoon ci réew mi Ousmane Sonko nekk président de la république loolu mooy mbiru yàlla dama leen mës a wax bu am solo mës naa dem Ziguinchor ñu barikade ma fa mbir mi métti woon lool ma defoon benn vidéo waxtaan ne leen nag li ma yàlla may moo ma ko may du sama njàmbar ku bëgg a noppalu ci àdduna mbindeef bu ne lu ko yàlla may nangul ko boo ko defee rekk sa xol féex te yàlla da lay dollil yow kon son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de tous les sénégalais mooy président bi décidé tey ci Sénégal ñun ñëpp ñu ànd jàppale ko mu exécuter son programme